salaamaaleykum waat mbokku téléspectateur yu Mourchid TV waxtu wi jot na di 20h30 di heure Actu Plus bi nga xamante ni yéen ko taamul seen bopp mu doon émission boo xamante ni dafay àddu ci lépp loo xamante ni jëm na ci wàllum actualité ma ci ànd ak comme toujours Pape Diagne ak Mamadou Thiam Pape Mamadou nuyu naa la. waaw maa ngi lay fay bu baax soxna Maria di nuyu Pape. mu ngoog Pape. Maria maa ngi lay daa mel ni sët bi jàpp na la de. sët bi damay soldaate sama waa ji donc maa ngi. góor nga garaawul bokkoo ak ñi ma xam. maa ngi lay nuyu bu baax a baax di nuyu Thiam di nuyu téléspectateurs yi ñuy safo ak internautes yi nga xam ni waxtu bi saa su jotee ñu topp ñu ci Actu Plus comme ni ñu koy defee saa su ne Maria. waaw tey nag Actu Plus moom dañ koy ubbee ak tiis di jaale bu baax ki nga xam ni nekkoon na ci kër gi doon koo xamante ni liggéeyam kenn du ko natable sur la chaîne des valeurs Momar Cissé daal di ñàkk way juróom bu jigéen Momar taxawaayam sur la chaîne des valeurs ku ne xam na ko pendant des années mu ngi nekk fii ci Mourchid di servir waajuram bu jigéen daal di dëddu di ko ñaanal suñu borom xare ko àjjanay firdawsi di ko ñaanal itam fa mu jëm gënal ko fi mu jóge Mamadou Thiam. nga ko boos laa koy wax man parce que xam nga métier bi buñ ci xamee as tuut moom moo ñu ko jàngal. wolof mooy wax bu lekkee olom na ko gërëmee coy donc ñu gërëm ko bu baax moom Momar Cissé waaye tamit massawu ko ki nga xam ni moom la ñu bokk démb bi mu ñu ko waxee tiis gu rëy lañ ci àndal ndax tamit xamoon nañ diggante bi mu amoon ak way juróom bu jigéen ak surtout taxawaay bi nga xam ne amoon na ko si sonnoon si loolu vraiment tey mun nañoo wax ni dafa noppaliku ñuy ñaan yàlla xaare ko aljana yi gën a kawe wanale ko ak borom kër bi nga xam ni moo jiitu waaye tamit surtout ak képp koo xam ni amoon na ko ci ku baax tey ji mu wàññiku. Maria di ko jaale bu baax a baax rek comme ni ko Thiam waxee parce que Momar moom mooy ñun ñooy moom donc way juróom itam la relation ñëpp xam nañ ni fu mu ko tegoon ak si fi ko way jur bi tegoon itam waaye ku moomul borom bu dee jël da ngay nangu donc suñu borom moo soxla moo jël guddi aljuma la ñu jëm ci aljuma jour bu màgg bi ñu denc ko ci suba gi donc di ko ñaanal yàlla bu baax a baax fa mu jëm gënal ko fi mu jóge waaye yàlla teg loxo ñi nga xam ne ñoom la bàyyi gannaaw donc di jaale Momar bu baax a baax di jaale toute la famille di ñaan yàlla rek di dolli ñaan vraiment du ñu am sax mooy parce que itam dafa métti vraiment taxawaayam dafa nekk taxawaay bu am solo surtout si ñëpp pratiquement ba ci biir Actu Plus daf ciy contribuer énormément daf si participer du bàyyi dara moom la ñuy wax ni Momar dem na waaye xolam mi ngi si Mourchid TV d'habitude dañu koy waxtaanee souvent nga naan ma Momar dem na mais xolam yëpp mi ngi ci chaîne des valeurs kon nag di ko massaw bu baax ci li nga xamante ni tiis bi wàcc ci kawam wayjur moom wayjur la rek ku ko ñàkk ku nekk ñàkk nga koo xamante ni dootoo ko mën a remplacer ci am Actu Plus tey ñu ñëw ci thème bi nga xamante ni moom la ñu nar a waxtaanee aju ci wàllum ñàkk pauvreté fii de ci biir réew mi waxtaan itam ci coalition Yewwi Askan Wi nga xamante ni ci seen biir fi mu ne coow li gën naa juddu waaye tamit dinañu wax ci affaire bi nga xamante ni am na fële ca Dubaï ba ñu ciy tudd sax yenn ci ay sénégalais yi nga xamante ni ñu ngi fii ci biir réew mi laata loolu dañuy waxtaan ci li nga xam ne jëm na ci wàllum pauvreté fii ci Sénégal ak njiitu réew mi Macky Sall gis nañu 43 milliards yi nga xam ne yëkkati na ko pour jébbal ko ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw laaj bi samp nag mooy nagam loolu mën naa tax ndóol dañ ci biir réew mi. dëgg la ndaxam loolu mun naa tax ndóol de dañ ci biir réew mi ndax koppar yooyu lu doy la wala doyul ñi nga xam ni ñoom lañ ko jox ndax ñoo ko gën a yelloo ndax jàpp nañu ni ñooñu am na beneen régime boo xam ne dugal nañu leen si déjà muy le registre national unique est-ce que ci jamono joo xam ne am na ñeneen ci askan wi ñoo xam ni soxla nañu ndimbal gu toll noonu aussi te bokkuñu ci registre boobu donc jotewuñu ak loxo nguur gi ci wàllum koppar est-ce que ñoo gënoon yeyoo ñooñu li nga xam ni moo di ndimbal googule am nañu jàpp ni xaalis boobu waroon na mun a dem si ñeneen vu que ni ñii am nañu en tout cas benn temps pension trimestrielle boo xam ne ñu ngi koy jot jóge ci nguur gi loolu benn question la beneen question bi mooy est-ce que aussi tey jii si jamono ji ñu toll dañoo dem ba ci ba nga xamante ne lii di situation bi askan yi di dund dañu koy politiser dans ce cas mun nañoo wax ni lu graaw lay doon ndax xam nga lépp loo xam ne dafa aju ci dignité doomu aadama bi bokkul ci loo xam ne war nañ ko mun a jariñoo ci wàllum politique parce que ak yelleef la ñuy wax ci jamono jooju te lépp loo xam ne dafa jëm ci loo xam ne dafay sacraliser la vie humaine waaye tamit surtout daf koy jox dayo bi nga xam ne moom la d'autant plus que jàpp nañu ni ñoom ñooy la base de toute une république yaakaar naa am na beneen gis-gis boo xam ne war nañ ko si mën a am budul di ko jariñoo ci wàllum politique d'autant plus que bi nga xamante ne gis nañ ni contexte bi nga xam ne moom la ñëwee contexte la boo xam ne ñu ngi jëm ci ay élection jege loolu te nag du rek sax nguur gi gis nañu aussi ville de Dakar aussi ñoom itam ñu lancé journée de solidarité municipale bari na ay mbir yoo xam ni joxe nañ ko si bari na koppar yoo xam ni itam ñu ngi ko si tudd lu toll ci benn
milliards ak li nga xam ne ñooñee lañ ko jagleel te gis nañu waa COUD ñu génn déjà wax ni ticket restaurant yooyu lee ñoom pratiquement dañ ko bloqué lan moo tax ñu bloqué ko ndax ñi nga xam ni ñoo ko war a yeyoo waruñu leen gën a mun a bàyyi xel ci mbir mi que mbirum politique moo tax tey ñu samp laaj bi ndax tamit mbir mi politique raxu si ndax politique raxu ko Pape yaakaar naa may nit jën jàngal ka nit ñi nappee moo gën na xaalis bi nga xam ne moom nga yëkkati jox ko bu ko lekkee daanaka ñaari fan mu jeex amaana créé woon loo xamante ni sax moom nit ki weer bu dee dana ca mën a am loo xamante ni du aajoo nga koy may waaye dafay liggéey ngir am ko waaw loolu moom moo tax nit ñi bien que ni geste bi jàpp nañ ne peut-être lu noble la waaye itam ci am dafa am ay paramètres yu ñu wax yoo xam te ne dafa jar a bàyyi xel wax nga ko léegi olof ñoo wax ni au lieu ngay may nit ki jën saa su ne da ngay fexe jàngal ko nu muy nappee dama mës a waxtaan ak le président Abdoul Mbaye mu wax ma ni c'est-à-dire politiciens yi dañoo am benn habitude mooy ñoom ils veulent rendre les gens pauvres pour que heure bu ñu leen soxlaa déclencher bouton pauvreté boobu noonu pour mën leen a jot et souvent da ngay xool ni seeni politique dafa mel ni loolu lay dural ñoom nit ñi génn ci pauvreté dafay mel ni du leen gënal d'autant plus que ñi leen di jàppale pour ñu génne nit ñi ci pauvreté ñooñu bu nit ñi génnee ci pauvreté doon ñoom xëy parce que institution financière yi nga xam ne ñoom ñooy liggéey sur la lutte contre la pauvreté d'accord bu ñu lutter ba gagner la pauvreté ñoom lu ñuy liggéeyati donc ñoom lutter contre la pauvreté façade la mais nit ñi di pauvre ñoom ñuy continuer di def seeni programme pour mën cee am li ñuy dundee daf leen di neex à chaque fois mais bu fekkee ni lii am Sénégal tey dafa am ay questionnement yoo xam ne war nañ ko poser ndax contexte bi ci am tudd na léegi contexte bi ndax contexte bi demandé na à ce que ñu yëkkati xaalis bu toll noonu ni dañ koy def ay transfert d'argent jox ko askan bi est-ce que dañoo war a jaar ci ay transfert d'argent ku nekk jot benn somme boo xam ni somme ba daanaka bu la régler les problème mu benn ñaari fan sa soxla yi nga am yëpp sax mënu ko régler donc contexte bi bi ci des moo ñu jëm ci ay élections est-ce que tey loolu lañ doon xaar mais bu fekkee ni dañoo sukkandiku ci registre national unique registre national bi nee nañ étude ñoo ko def ba jàpp ni ñii ñoo ñu pauvre ñi mais étude bi la jox ni ñii ñoo ñu pauvre ñi est-ce que étude bi jox na ni moyen bii la ñu war a saafara pauvreté bi parce que il fallait que étude bi daal lay jox ni ñii ñoo pauvre waaye nii la ñuy def pour saafara ko loolu nag mooy tax ñi nga xam ni seen xel mu ngi màcc ci wàllu koom ñoom dañoo wax ni méthode bi du woon lii méthode bi mooy créer des emplois créer ay mbir yoo xam ne nit ñi dinañ fa mën a gagner loo xam ne dafay durable parce que mënoon nañu industrie yi ñu soqali leen jël nit ñi ñaata usine ñoo fi tëj au Sénégal mais mënoon nañ ko def secteur pêche baa ngi fi dégg nga leen ñuy coow à chaque fois géej gi ñaata la mën a jël ci ay emploi leneen ak leneen am nañ ay ressources yoo xam te ne mënoon nañ fa générer xaalis bi loolu générer ay emploi nit ñi am loo xam ne dinañ ko fa jëlee mu nekk lu durable donc loolu waroon nañ ko xool beneen bi moom mooy xaalis bi ñu leen jox ban impact lay am ci seen dund impact bi est-ce que impact bu éphémère la wala impact bu continu la donc loolu itam dañ koy interroger te di nga xam ne xaalis bu ñëwee fekkoon la yow ay say facture ngi toog dund bi lépp cher na ku la jox 80 000 tey yow ni la def ci sa dépense mois xam nga ni loolu mënul nekk donc yow benn mois rek mënoo ko ci jënd sa dundu kër donc loolu dafay fekkaat fa ay facture fekkaat fa maladie ma nga fa fekkaat fa itam say bor ya nga xam ne amee woon nga ko balaa xaalis bi di ñëw donc xaalis bu ñëwee est-ce que mën naa def benn impact bu positif à part mbégte bi muy am ci yow boo koy doog a jot est-ce que mën na am impact bu positif même transfert bi am nañ ay moyens de transfert ay nu ñu ko tuddee service de transfert yu nekk ci réew mi est-ce que ñi ñu ci war a impliquer ñëpp impliquer nañ leen ci donc yooyu yëpp ay questionnement la yoo xam ne Maria je crois bien que ni def bi même bu ñu ko rafetloo pour man am na moyen bu gënoon a jaadu boobu te ne fa la ñu waroon jaar te bu ñu fa jaaroon mën na régler cette question de pauvreté de façon durable mais pas régler ko de façon temporaire pour rek am sa benn base électorale boo xam ni ci ngay demee ci élection te man sax lu ma gën a jaaxal ci li nga xam ne moom la ñuy wax chaque fois dañuy xeex ndóol chaque fois mais chaque jour ngay gis yalwaan gi ci mbedd mi gën a lëmbe ñi nga xamante ne ñoom ñooy def boobu la étude est-ce que ñi ci mbedd mi ñoom mën nañu am capacité dem ci liste comme ni ñu waxee registre national bi ngir mën fa inscrire loolu tamit question la boo xamante ne ñoom jànguñu peut-être xamuñu fan la ñuy jaar ba mën ci bokk te à chaque fois limu ñi nga xamante ne ñooy wër di yalwaan ci mbedd mi caam heure boo xëyee sa yaram sax day daw ma nga xam nga li si gën a doy waar sax te ñu war ko wax mooy que registre national unique boobu ci boppam càmbar ko dafa nekk urgence
yaakaar naa dégg nañ sax président de la République muy ñaan chaque 6 mois ñu réactualiser registre national unique bi waaye surtout aussi ñu jëm ko adapté ak 46 départements yi nga xam ne nekk na ci Sénégal loolu lu am solo la c'est une bonne chose mais nag aussi xam ñan ñoo nekk ci biir registre national unique bi est-ce que ñi fen ñi seen nekk dëggantaan ñoom ñooy les ayants droit voilà ñoo ci war a nekk loolu question la boo xamante ne war nañ ko mën a poser wu d'autant plus que am na ay mbir yoo xam ne di nga koy dégg parfois ci espace public bi yoo xam ne day tey xel pour nga mën a wax ni registre bi registre bu fiable la répertoire bu fiable la des personnes vulnérables du Sénégal loolu dañ ko yàgg gis ci Sénégal à chaque fois su amee politique boo xam ne dañuy séddale xaalis wala nangam foo jaar àndu yaama neex moom dina ci feeñ te loolu nag lañ ciy bañ parce que moom la ñu wax sànq ni lii mbirum dignité la ndegam personne bi nga xam ne moom nga koy jox sax waruloo ko filmer déjà yenn saa yi ndax dañoo jàpp ne am na loo xam ne voilà justement dina ko gàllankoor ci nekkinam ndegam loolu am na si déjà war nañoo mën a xam ne du n'importe qui lañ ko war a mën a jox foofu rek lañ leen di woowee ñu xalaatee ci côté boobu beneen bi Maria mooy xam nga ñi ngi wax registre national unique ñi ngi wax tey bourse de sécurité familiale mais bu ñu fàtte ni ci côté bi am na pension yi nga xam ni am na fi à la retraite yi am na ay programme yoo xam ne ñu ngi koy teg ci réew mi yoo xamante ne dañ koy jagleel ngir mën a atténuer justement ñàkk googu ndóol googu ak coono yi nga xam ne njaboot yi dañ koy jànkoonteel ci seen dund et pourtant chaque jour ñu gis ni ba ci biir programme yooyu déjà nit ñi dañuy yuuxu di yuuxu réew mi fu mu toll nii kenn noppiwul ñëpp ngi yuuxu donc ndax jotul ñu tegaat mbir mi ci kaw table bi càmbar ko xool ko bu ñu dee wax registre boobu di wax ci wàllum pauvreté war nañoo mën a wax yeneen i këyit yi nga xamante ni dafay tënk ay doomu aadama yoo xam ni dafay ajuwaat ci seen wàllum koom rawatina ñi nga xam ni dañoo liggéey doon cotiser ba retraité tey jii war a jariñoo la nga xam ni moom lañ doon teq ci seen salaire doon ko déposer fenn mu doon jariñ ñeneen tey jii ñoom ñu yelloo ko ñu war leen ko jariñoo sama xel dafay dem ci association des veuves et orphelins de retraités yi nga xam ne ñu ngi ci Sénégal waaye tamit Arvos waaye tamit surtout sama xel day dem ci association des retraités du Sénégal sunu papa yooyu nañ bàyyi xel aussi bàyyi xel surtout ñi nga xam ni ñoom ñoo yeyyoo ndimbal googule je ne suis pas contre ñu génne 43 milliards jox ko ay askan yoo xam ne soxla nañ ko je ne suis pas contre aussi le fait que benn maire taxaw génne xaalis ne man ka damay dimbali ñi nga xam ni dañoo ndóol waaye lenn rek laa bëgg mu mun koo sabab mooy ndimbalu yàlla goo xamante ne dafay jóge ci nit demaat ci Thiam damay wax tout le temps que ni gis nga koñ boo dëkk am na kenn koo xamante ne yàlla suñu borom may na ko loo xam ni bu ko doon séddale sax Pape du jeex waaw xam nga Maria dama bëgg a revenir rek baal ma ci registre bi parce que gis nañ fi le cas bi ñu nekkee ci Covid bi di séddale ay ceeb tey gis nga ay kër yoo xam ni dañoo jëlaat mooy li ci am di wax fiabilité registre bi est-ce que ñi ci war a nekk ñoo ci nekk da ngay gis mu mel ni registre militantisme la da ngay gis ñu baree bari ñoom dañ cee nekk parce que fa ñu bokk moo leen permettre ñu nekk ci sérieux bi nit ñi war a am da ngay gis borom salaire bu bokk ci ñiy bénéficier ci loolu alors que loolu pauvre yi ñoo ko moom te li nga wax ñi ñu recensé ci registre bi ak ñi ngay romb ci mbedd meeg ñi nga dëkkal sa koñ est-ce que ñooñu gënuñoo yeyoo ñu jox leen li ñu leen war a jox moo tax loolu évaluation boobu war na ci am ñu xool registre bi bien que ni président wax na nañ koy mise à jour mais mise à jour boobu dafa nekk lu jaadu su ko defee ñu xam ni am na lu gën a gaaw yi daal mooy au lieu di jël nit ñi di leen jox xaalis kese nit ñi dañ leen créer ay emploi kër goo dugal benn emploi mu réduire pauvreté kër ga bu demee tuuti la muy indi di ko suqali seen waa kër dina tax parce que këru Sénégal lan la benn nit ay am salaire yor plus de 15 personnes donc bu fekkee ni fexe nañ ba kër gu ne am kuñ fa dugal am na maire yu ko expérimenté waa mairie de Dakar sax côté boobu laa di xaw a am partie boobu te ne dinaa leen fa épargner tuuti parce que di nga gis ñuy joxe permis de conduire comme permis de conduire utal nga ko moyen bu mu utee xëy ku ñu jox moto mu utal nga ko moyen bu mu liggéeyee donc am na yenn geste yoo xam te ne ça permet ñuy dem mën a liggéey président bu dugalee DER mu ngi accompagner ñenn ñi buñ ko jaaralee fi ñu ko war a jaarale rek donc dafay permettre nit ki mën na dem mais bu fekkee ne yëkkati joxe rek yow mii ku la mayoon xaalis nga jël ko tey waaye mënul régler sa problème mu suba donc da nga koy consommer tey jii nii après nga delluwaat ci li nga nekkoon loolu amul sens d'autant plus que dégg nañu sax ay économistes nga baal Maria ñu terminer foofu dégg nañu ay économistes ñuy wax ni programme yu mel nii sax dafay favoriser la paresse économique dans un pays day tax nit ki du sawar di dem du wutali boppam yaa ngi wax sànq naan di ma jox chaque jour nga jàngal ma nu ma mën a nappee jën moo ko gën gis nga loolu dafa nekk maxime boo xam ne dañ koy fowee ci réew mi waaye dafa am solo parce que moom mooy fondement wu tout développement dans un pays am na dëkk yoo xam ne tey dañ leen di xas sur le plan de la démocratie mais boo demee sur le plan de la justice sociale sur le plan de l'équité
da ngay gis ni sax si benn poste ñaari nit dañ koy gérer di alterner parce que tout simplement dañoo bëgg a respecter justement le droit à une vie et le droit au travail. Pour wax la ni la dafa nekk loo xamante ni dafa ne ay droit la yoo xam dañ ko war a consacrer de manière générale et abstrait waruñu nekk loo xam ni tey dañ koy identifier sur la base de l'appartenance politique, sur la base de la coloration, sur la base de l'ethnie, sur la base du clan, et cetera et cetera. te Sénégal tey dañoo seetlu ni pratiquement même économie bi sax dafa commencer di am coloration boobu. dafa am loolu man sànq rek maa ngi wax ni gis nga koñ boo gis pap am na koo xamante ne suñu borom may na ko wërsëg amaana sax am na nu mu doon doxalee koñam du ma ni ñëpp dinañ pauvre waaye dina am ñoo xamante ne di ñu wàllandiku day wane ni rek ni ñi am ñi ñoo war a dimbali ñi amul ñi wante ban façon dimbali waaye tamit di nga koy dimbale waroo ko médiatiser wala jox nit dama détester kuy joxe dara di ko médiatiser jox naa nit nangam après loolu day nuru leneen te doon na loo xamante ni vraiment Sénégal ñàkkuñu des bonne volonté yoo xamante ni mën nañu ñoom ci seen bopp xeex pauvreté laata état di ko xeex ci noonu dañuy àddu wax ci tolluwaay politique parce que temps bi dafa xat tolluwaay politique ak gis dañu jàppal bàyyil càmm bi nga xamante ni dox na ci diggante biir Yewwi Askan Wi jëm ci seen liste yi nga xamante ni sànq seetaan nañu conférence de presse ñoom Cheikh Bamba Dièye di àddu ci façon bi nga xamante ni noonu la coalition bi tëddee mu mel ni kon bu ñu moyul sax ñoom coalition présidentielle bi dinañ leen yey mu ngook dinañ leen yey parce que tout simplement di nga xamante ne moom lañ ci doon ragal mooy les vieux démons dafa commencé di juddu ci biir coalition boo xam ne mënoon nañ wax ni dafa consacré dafa concentrer tout l'espoir de tout un peuple pratiquement mun nañ ko waxee noonu parce que bi muy juddu déjà ñu bëri dañ doon wax naan guléet ñu gis coalition boo xamante ni intérêt politique lalu ko li ko lal ce sont des principes c'est une charte c'est un esprit et cetera et cetera aujourd'hui ñu gis ni pratiquement il y a les intérêts politiques qui commencent à prendre le dessus justement sur li nga xamante ne moom moo nekkoon le sacrifice commun de tous les membres de cette coalition tey bu ñu déggee ku mel ni Aminata Lô Dieng ak ni mu waxee ku déglu ku mel ni Cheikh Bamba Dièye déjà ni mu waxee nga déglu ku mel ni Abdou Karim Fall aussi ni mu waxee dafay augurer que ni certainement est-ce que nekkul woon benn organisme boo xamante ne dafa doon yéem a leurrer un peuple pour jot ci benn mbir bu dee loolu la certainement kon mooy nekk erreur bi gën a rëy boo xam ne def nañ ko parce que askan kenn du ko fawee wala est-ce que dafa nekk benn conglomérat de personnes boo xam ne ay frustré lañu parce que tout simplement am na liste boo xam ne dugal nañu ko jàpp nañu ni place bañ ca toogee nekkul place ba ñu yelloolu wala peut-être bokkuñu ci liste boobu moo tax ñu gën a këpp ci cere ji suuf dans ce cas encore c'est inélégant ci ñoo xamante ne ñëpp dañoo jëloon yaakaar wéer leen ko donc débat bi pour man tey ji si biir Yewwi Askan Wi nekk na débat boo xam ni ñu bëri am na ñoo xam ne dañu naan xaaruñu ko ci woon waaye am na ñu bëri ñoo xam ne dañu naan lii tournant la parce que tout simplement mënuñoo gis coalition bu mag bu toll noonu ëmb ay parti yu mag yoo xam ni pratiquement benn bu ci ne mënoon na demal boppam élection présidentielle te du am coow lu mel nii yaakaar naa démb déglu nañ fi ki nga xam ne mooy Abdourahmane Sall bokk PRP di membre ci biir coalition bi mu ne bu coow li amul woon mu jaaxal ko parce que coalition bu mag lañu mais tamit est-ce que bu fekkoonte ni dialogue interne bi ñuy wax ci biir coalition boobu am na est-ce que bu fekkoonte ni tey place bi nga xam ne moom la ñu doon wax ni jox nañ ko membre yi nekk ci biir am na bu fekkoonte ni démocratie interne mu ngi dox ci biir coalition boobu est-ce que kon débat bii nii dina posé wu tout compte fait xam nañu ni am na ñoo xam ne dañ cee bëgg a jaaree pour éliminer de potentiels adversaires politiques surtout le cas de la liste de Dakar gis nañu ni certainement am na ñoo xam ni ñu ngi tàmbali di def ay tractations mais ñi daal dafa mel ni dañ koo yéene ñi nga xam ni ñoo nekkoon les candidats pour la liste départementale de Dakar lu ci mënti am dafay mel ni daal coalition bi bon li nga xam ne moom lañ ci doon dégg muy unité bi muy solidarité bi muy concentration bi muy surtout cette originalité bi ñu amoon di xàccendoo di déroondoo dafa meloon ni daal genre leur la quoi maanaam man gis-gis boobu laa si am certainement tel non pour ñu war a mun a wax ni est-ce que loolu la parce que aussi liste yi fësagul il faut ñu xam ne fu mu toll nii si parrainage ci comité état bu parrainage yi vérification parrainage yi la ñu toll ba tey eggaguñu ci liste validation ci état bu validation des listes de candidature bu ñu yegsee ci période boobu lan lay juraat xamaguñu ko mais ay questions yu taxaw la ay questions yu taxaw la Pape sa jàngat yow ci coow li nga xam ne fi mu ne nii nemmeeku nañ ko ci biir coalition Yewwi Askan waaw man am na côté yoo xam ne dinaa ci d'accord ak Thiam même na côté yoo xam ne dinaa bëgg ñu pousser plus loin parce que boo xoolee coalition bi dafa am esprit boo xam ne moo ko tegoon esprit boobu la ñu jaay Sénégalais yi esprit bi mooy lan dafa nekk une coalition boo xam te ne on oublie l'intérêt personnel pour l'intérêt général mais tey boo gisee la sortie rek
loolu faussé na mooy ñi génn wane nañ ni seen intérêt personnel dafa prédominer sur l'intérêt général. beneen bi mooy dama jàngal ci situation bii nii ñi ñuy accuser am na au moins hauteur bu ñu am parce que mënoon nañoo nekk di sànnante mais depuis boobu bi liste yi commencé génn nga leen dégg ñuy coow ña ñuy accuser ñoom ñu ngi focus sur l'essentiel. tey Sonko ku ko topp di ko coow yaa ngi koy gis ma nga nekk di changer ay rue di def ay journée ay di leneen ak leneen nekk ci liggéeyam bi nga xam moom lañ ko sant. Khalifa Sall dégguloo ko mu ngi nekk ci leneen donc ñi nga xam ne ñoom la ñuy wax ñoom ñu ngi nekk sur l'essentiel pour man le linge sale se lave en famille. beneen bi moom mooy bu fekkee ni liñ leen di accuser dafa exister affaire de copinage daf ci am. bu boobaa nag ñooñu nga xam ne ñooy diriger te nit ñi amoon yaakaar ci ñoom kon ñoom yaakaar ba ñu teg ci ñoom. matuñu ko. donc loolu il faut mu leer mais bu fekkee ni dañuy dellu si waat tuuti ci investiture yi ñu xool ñi nga xam ne ñooy frustré yi bu ñu tuddee Cheikh Bamba Dièye. tudd Serigne Mansour Sy Djamil tudd keneen ak keneen nañu jël par exemple le cas de Djamil mais Djamil est-ce que fi ñu ko teg sax nekkul privilège. parce que bu fekkee ni moom dafa joxoon ay instruction contraire ak instruction yi nga xam ne moom la coalition bi joxe woon au local xam nañ ne ay zones yu bëri Djamil soutenirul la coalition. comment on peut être dans une coalition nekk dans une dynamique ñu dem dans des élections nga joxe ouvertement des consignes contraires lu ci mel ni Bara Gaye exemple la mu soutenir Amadou Hott au détriment de Bara Gaye donc kooku est-ce que coalition bu ko yóbbee à la 15e position daf ko sanctionner wala daf ko privilégier. Cheikh Bamba Dièye menons des enquêtes ñu xool la représentativité est-ce que waa FSD/BJ ci biir local yi ñoom ils ont soutenu la coalition à Saint-Louis man enquête yi ma ci am ñoom ils n'ont pas soutenu la coalition à Saint-Louis. donc bu fekkee ni ñoom ñu ngi génn di wax. alors que nit ñi xam nañ yeneen information en interne est-ce que du sax looloo tax mutisme bi nga xam ne ñu ko diriger ñu ngi ci kaw xam nañ loo xam ne population bi xamuñu ko ñoom nag bu ñu mënee génn di wax ñoom duñu leen fekk ci débat boobu noonu lii essentiel bi mooy nañu booloo pour dem gagner ji. looloo tax justement looloo tax ñu bari tey jii di wax ni la conférence des leaders ci boppam fu mu toll ni moo war a yéeniwaat askan wi encore une fois ndax fu mu toll ni dañoo tënku. moo tax kon foofu noonu il faut ñu def attention. bu ñu jël rek nit ñi yuuxu. xam nga gars yi dañuy wax ku njëkk a yuuxu sax da ngaa ragal donc ñi yuuxu bu ñu topp ci ñooñu rek ba juger une coalition dans son ensemble am na loo xam te ne war nañ ko xool la représentativité et la loyauté war nañ ko xool parce que bi ñu jugee ci local yi ba léegi est-ce que ñoom liggéey bi ñu action bi ñu waroon poser ñu ngi koy poser est-ce que sax même parrainage yi en interne est-ce que liggéey bi ñu ci waroon def nañ ko est-ce que caution yi ñuy joxe est-ce que seen participation ci biir en interne donc il y a des informations yoo xam te ne tant que ñu nekk en interne génnuñu wax ci ñun bu ñu sukkandiku ci benn parti pour juger le tout beneen bi moom mooy il faut aussi ñu vérifier si le principe de copinage boobu ñuy wax am na su amee leader yooyu ñuy indexé ils ont eu tort sur toute la ligne parce que amuñu benn droit di diriger coalition bu ñu toll ñu yaakaar ko ñuy jiital seen intérêt personnel mooy copinage à la place de l'intérêt général toujours nañu dellu ci esprit intérêt général lu ci mënti doon rek Thiam mbir moomu moom nekkul suñu ginnaaw suñu kanam la nekk ku am raison ou pas li nga xamante ni moo di li nar a génn après dina ko daal di fësal li nga xamante ni nag moo di dernière partie bi la ñettaal parce que may mun a mu ngi naan ma temps bi léegi mu jeex temps bi parce que aussi il faut ñu leeral en fait même ñi nga xam ni ñoo génn tey dañoo wax ni dañ koo def pour alerter parce que li nga xamante ne bëgguñu ko ci beneen camp bi duñu li ñuy xeex ci seen noonu duñu bëgg di ko gis ci seen xarit loolu lañ ko waxee maanaam si misaal donc mun nañoo jàpp ni xëy na génn bi aussi génn la boo xam ne pour leerlu wala pour artu ngir wax ni tout simplement fi nga xam ni foofee lañ jàpp ni foofu la coalition bi jëm waruñu faa yegg pour ñu mën a corriger certainement avant ñuy yegg ci échéance yooyu bu fekkente ni loolu la aussi man dama koy saluer parce que ànd nawle itam waxante dëgg si la bokk waxante dëgg mais ça se fait en interne quand même mais devant la presse moom nekk na loo xamante ni waxatuñ ko si biir mais ci biti quand même loolu moom teguñu ko fenn d'accord lu mu ci mënti doon moom lépp dina leer laata ñuy dem ci élection législative yi dañuy àddu wax lu gaaw parce que temps bi xam naa léegi mu jeex man loolu su ma koy wax sax damay ruus en tant que jigéen muy mbir mi nga xamante ni moo xew ci Dubaï nga xamante ni ñun ñëpp ñoo ko déggandoo ñoo ko gisandoo ñoo xamante ni ay sénégalaises lañu jóge fii ci réew mi jël seen ay moroom di leen yóbbu foofu di leen di defloo naka sa dul noonu ci xaalis man damay wax ni xaalis bi nga ñàkk
dara dàq ko nga koy jox say waajur mu barkeel ko xaalis boo xam ne da nga ko amee ci anam yoo xamante ni anam yu doy waar la Thiam. ñun Sénégal dañu xamee benn xar kanam mais léegi dafa dem ba jigéenu Sénégal ñu baal ma ci terme bi amatul benn valeur d'autant plus que li nga xamante ni dañu ciy tudd te suñu ay moroomu jigéen ñoo ñu koy defloo doon na loo xamante ni lu ñaaw la ci deru réewu Sénégal. lu ñaaw la ci deru Sénégal waaye surtout lu ñaaw la ci deru nit ñëpp ah. rawatina ci c'est l'Afrique quand même. voilà parce que bu ñu fàtte ni jigéen laataak muy doon jigéen nit la. après tout te droit yi nga xam ni moom lañ ko jox moom la ñu jox góor donc ñoo si bokk yam képp ni muy naqaree jigéen ñi noonu lay naqaree góor ñi d'autant plus que kenn mënul dem bàyyi moroomam. te itam leneen li mooy bu ñu génnee ñun ñëpp si biti drapeau Sénégal la ñuy tiitaroo. suñu identité sénégalaise la ñuy tiitaroo donc bu ñu déggee yenn yi ci ay sénégalais wala ay sénégalaises du ñu neex may fàttali ni aussi mbir moomu tudd ñu si rek ay jigéen tudd nañ ci aussi ay góor même su fekkente ni bëriwul d'accord mais terewul tudd nañ si ay góor kon bu ñu jàpp ne rek njaqali moom si jigéen ñi rek la tojee que ni si góor ñi tamit am na si ñoo xam ne itam vraiment mun nañ ko waxee noonu seen gëm-gëm ak seen gis-gis xaw naa woyof tool trop lu ci mënti am daf ñuy delloowaat njër benn waxtaan li nga xam ne moom lañ doon wax muy wàllum pauvreté ak wàllum koom si réew mi naka la ñuy war a mun a def ba gën a mun a defaat cette éducation cette culture de la gagne surtout si mentalité wu Sénégalais yi moo xam muy góor moo xam muy jigéen di ñàkk ngir mën a jariñu yaakaar naa loolu tey mooy exigence ci cadre éducation bi nga xam ne moo gën a pesant que tey jii ñuy wax ay waxu xam-xam ñuy wax ay waxu nangam parce que mondialisation bi ñu nekk tey monde bi ñuy dund moo bindoo noonu boo amul pratiquement doo bokk tey am na ñoo xam ne ngir ñu mën a bokk jaral na leen lu nekk moo indi tey li nga xam ne moom la ñuy tuddee tey scandale Dubaï ñeneen ñi di ko jox yeneen tur rus naa si jaar mais lu ci munti am aujourd'hui lu ci Mame Matar Gueye wax rek moo ci ne xam nga nit ku bëgg a bon tey def lu bon xam ni lu bon la bëgg di ko defal boppam nga wax ko mu ne man lii maa ko choisiral sama bopp mënoo ci dara waaye ki nga xam ne dañu koy nax jaaree ci situation de pauvreté am dugal ko ci naka sudul noonu mu bëgg see génn amul yoon bu mu mën a jaar parce que amul ku ko dimbali kooku la ñuy waxal moom mooy tey li nga xam ne moom mooy message bi Mame Matar Gueye génn may rafetlu aussi le fait que mu annoncé sax que ni président de la République dalal na ko àdduna si jëmale si parce que askan bu tolloo ci yenn situation yi njiit ci dañ ci war a wax te man tamit je commençais à m'inquiéter gis ni mbirum politique dëkk bi saa yu yëngatoo ku nekk daf siy wax mais mbir mu mel nii déjà ñi nga xam ni tey ñoo yor baatu réew mi kenn ngaangu si kenn waxu si man j'aurais aimé que mu nekk sax tey ministère des affaires étrangères wala des Sénégalais de l'extérieur mu njëkk àddu jëmale ci mbir mi bi ñu ko tuddee déjà ba nga xamante ne wax nañ ci waxu mbiru ay étrangers sénégalais yoo xamante ne dañuy nekk bitim du def nangam rek dañ ko waroon na àddu comme ni nga à chaque fois bu amee sénégalais bu ñu faat ni muy àddoo bu ñu déggee ni sénégalais mu ngi dem na bërëb sangam di def naka sudul noonu dafa war a àddu parce que du rek di jéem a di garantir say droit ak di la topp de non mais da nga am tamit beneen gis-gis boo xam ne da nga ko war a beneen xar kanam boo xam ne da nga ko war a jox réew mi nga xam ne fa nga bawoo dem bitim réew parce que da nga leen di représenter seen ambassadeur la soo amee problème dugg kaso dañuy ñëw di la xool naka yan anam nga nekkee naka la ñuy war a mën a def pour génne la fa kon foofu boo fa demee waroo def naka sudul noonu loo xamante ne moo lay war a dugal kaso man foofu laay waxee am na passif mais am na actif am na yoo xamante ne dañ ko war a analyser de manière équilibrée bañ ko rek teg ci affaire de lii metti nañu nañ ko fajee nangam wala rafetul ci président de la république nañ ci wax nangam wala gis-gis bi ku nekk mu ngi ciy wax kon nañ ci wax nañ ko teg ci digg bi traité ko de manière scientifique moom de manière scientifique Pape njàngat li waaw man li ma ciy jàngatee moom mooy lii yëpp li ko waral mooy crise des valeurs moo am crise des valeurs bu amee de façon mondiale parce que nekkatul sax ay façon boo xam te ne dafay def ruq ak ruq mais lii ñëpp la touché parce que nekkul ni ay sénégalais rek ñoo fa nekk am na yeneen nationalité yu fa nekk mais crise des valeurs bi lu ko jur mooy éducation à la base bi dafa faussé kër yi yaratuñu école yi yaratuñu médias yi yaratuñu mbedd mi yaratuñu Pape nga baal ma ci tey dama am benn waay bu ma seetaan ñu ni ko lu tax doo seetaan télé mu ne bu njëkk télé da daan yeete da ngay wax télé day tàkk rek ñu yee la mais léegi télé yi ñoo lay jàngal mbon ñoo lay wan nooy defee lu bon donc doon na loo xamante ni nagam da doon yeete te léegi dem na ba yenn série yu ñuy teg rek xale yi si la ñuy yëf vue de luxe bi ñuy wan xale yi te amul ci réew mi loolu tamit bokk na ci moo tax boo xoolee ñi ciy tudd lu ñu leen tuddee star lañu soit ñu nekk star yoo xam te ne ay animatrice la ñuy doon wala ñu nekk ay jouer ay miss wala ñu nekk ñoo xam te ne ñu ngi jouer ci yenn série yi ñu wan la ko jaay la ko ba nga jàpp ni yow kii mooy le modèle parfait
bu fekkee ni médias yi ñoo ñuy jaay les mauvais exemples nit ñi ñoom ñooy le modèle parfait ñoom ñoo ubbi la voie pour que nit ñi dem dans la déperdition bi ci des mooy bul xool kenn di ko ñee surtout c'est-à-dire ñun dafa am ñoo xam te ne dañ leen di xool ñee leen fekk ña ngay ñee la ñuy am boo xamoon nañ koy amee nga gedd ko tey am na ñu bëri ñoo xam ne day reculer nañu un peu par rapport ak ñi ñu daan gis di foog nit ñi li ñuy am fañ ko jaaree fa lañ ko war a jaaree tey seexlu ngaa am nañuy amee loolu nag pauvreté bi mën na nekk cause mais pauvreté bi am na ñu pauvre te rester digne donc pauvreté même bu nekkee cause dafa nekk cause principale dafay nekk cause boo xam te ne li ko occasionné mooy ñàkk éducation ñàkk valeur mais bëgg a am amin bu gaaw il faut nit ñi xam ni wërsëg yàlla moo koy tracé waykat bi danaan yoonu ndaw du gaaw donc il faut nga def li nga war a def bàyyi yàlla agir mais bu fekkee ne yow da ngaa bëgg à la place de yàlla nga raccourcir ko moo tax raccourci yi ñoo ko fi indi dóor yi boo gee da dóor bu lan la raccourci la parce que Serigne Moustapha dama ko mës a dégg mu waxoon ne nit ñi dañuy gagner leur vie mu ni vie kenn du ko gagner dañ koy construire mooy jël temps bi yoonu ndaw du gaaw vie dañ koy construire parce que boo koy gagner kii gagne un jour perd un autre jour dañ daan gagner indi ay millions am prestige tey perdre nañu moo tax ñëpp xamal nañ leen lu ñu leen war woon xamal donc crise de valeur boobu am loolu la ñu war a régler au niveau de la base yéemale ko au sommet mais bu fekkee ne dañ koo bàyyi noonu mu continuer di dem xale yi bu subaa lobby homosexualité xale yi dugguñu si lu ko waral lobby franc-maçonnerie lu ne dugguñu si tey bii moo feeñ scandale Dubaï bi mii si déggoo ci ay yeneen scandale yeneen émission télé yi ñuy recruter xale yi déggoo ci yeneen scandale leneen ak leneen ngay dégg à chaque fois scandale parce que dañ leen di gëmloo une vie de luxe boo xam ne ñoom loolu existé wul ay imaginaire la beneen aspect bi nag moom mooy ñi Thiam wax ñi nga xam ne ay victimes lañu dañ leen di dig liggéey loolu itam war na am contrôle mooy ñoom fii la ñuy jógee ñu jox leen ay papiers pour ñu liggéey mais amul benn contrôle amul suivi doomu Sénégal bu génn fi war na am suivi fan la dem ñu xam ci lan la nekk est-ce qu'au quotidien étranger yi ne fii ñun ñuy jàngal seen doom yi mais xale yi dañuy ñëw bu ñu ñëwee da ngay toog tuuti ñun la xale bi delluwaat na contrôle ñu contrôle dañ lay jox ne la xale bi na ñëw signer pour ñu xam ne xale baa ngi fi mais yooyu bu fekkee duñ ko def nag dafay indi problème temps bi jeex na instant bi nee na ma temps bi jeex na tàkk mbir mi moom dafa laaj ñu jël bés boo xamante ne dañ ciy gën a dellu si waat waxtaan ci Mamadou Thiam xam naa man maa leen di tàggool askan bi rek di leen temps bi jeex na temps bi ñu mayoon jeex na tàkk di leen sant bu baax yéen mbokku téléspectateurs yi di leen wax ni nag nii lay demee sur la chaîne des valeurs espérons que li ñu fi wax dina tax nit ñi ubbi seen bët ngalawaay ñun jigéen nañu gën a fonk suñu bopp xam ñun ñooy kan jël yoon bu baax waaye tamit gën a dellu ci li nga xam ne moo di suñu ay valeur ci tamit si li nga xamante ni moo di suñu diine di diine l'islam nee naa ku diine nekk ci yow lu bëri di nga ko jomb def kon ngalawaay nañu am dignité am valeur ci suñu bopp ngir ëllëg suñu ay doom mën a am way bu rafet ba suba jàmm